Assalamualaikum, magi am contentement ak sen and ak la chaîne MTM Mbacké TV. Xana li ma leen di ñaan rek mooy bu ngeen ci duggee toujours ngeen def sen abonnement ci bouton bu xonk bi ci sen loxo ndeyjoor, bu ngeen ko bësee manam sonore bi mooy cloche bi bu ngeen ko gisee ngeen bës ko, comme ça ngeen abonné wu ci. Bantuat, won leen image yi pour ni ngeen di defee abonnement yi. Jërë ngeen jëf.